pare nga jërë ngeen jëf mbokk yi di tàmm di topp seen site mourides.info li ngeen ko tamale saa su nekk ci seen i entretien ci lu dëgmal élection 10 novembre 2024 bi ñu dëgmal di dimanche prochain tey ñoo ngi ñii ak la tête de liste de la coalition Beesal Sénégal bi nga xam ne le président Abdoulaye Sylla moo ko jiite au niveau national Serigne Saliou Sylla bi nga xam ne moo ko nekkal fii ci département bu Mbacké moom la ñuy janool ñu bàyyi ko mu nuyoog mbokk Mourides Info yi koy seetaan. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaar ku ci nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi sëñ Mountakha Bachir di ko ñaanal yàlla sa borom yàggal ko fi ba naa li nga xam ne naal na ko ci yoon wi mu mottali lépp di jaar équipe bi nga xam ne nii moom may accompagner équipe ABS Touba ànd Beesal Sénégal man nag ñi ngi may woowee Serigne Saliou Sylla tête de liste départementale bu ànd Beesal Sénégal. mbokk yi nga xam ne que ñi ngi janook Serigne Saliou Sylla bëggoon xam kan mooy Serigne Saliou ana looy teg ci seen loxo. waaw Serigne Saliou Sylla ndaw la juddoo Touba yaroo Touba jàngee Touba ba yàlla sa borom may ko lijaasa bi ñuy wax baccalauréat mu dem université. def dem ci faculté de droit ba am fa master 1 en relation internationale. léegi maa ngi intégré groupe Ecotra Easy bu président Abdoulaye Sylla en qualité de juriste. ana loo ñu mën a wax ci coalition ànd Beesal Sénégal comme que ñu ngi ci dernière ligne droite ci campagne bi xam ne dimanche prochain incha allah la ñu war a dem ci urne yi. waaw fu ngeen toll ci wàccaay. wàccaay bi daanaka ñu ngi ci dernier réglage yi pratiquement lépp jeex na lu ñu deful woon d'ici 15 jours. wala 17 jours mënatuñu ko def. ñu ngi ci dernier réglage yi di commencer coordonner les responsables de zone ñu commencer wax dëgg yàlla préparer éventuellement dimanche nan la ñuy mobiliser suñu militants yi sympathisants yi ñu dem voter la liste ABS du département de Mbacké massivement incha allah. ñu gis coalition bi am ci ay tête yu mel ne que sëñ Fallou Mbacké bu Taïf ak yeneen leader yoo xam ne ñu ngi ci biir département bi ñëw jox leen loxo ana lan mooy seen secret. waaw secret boobu yooyu yëpp discipline moo ko lal. gëm-gëm moo ko lal ak surtout yaakaar maa ngi nuyu sëñ Fallou de passage maa ngi koy jox wàccuwaayam sëñ Fallou Mbacké mooy suñu mentor ci département bi sincèrement di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax di gis di rafetlu liggéeyam parce que wax dëgg yàlla dañ na ci ay coono. ñu ngi ñaan ci barki maamam rek coono yooyu incha allah rabbi au soir 17 novembre incha allah mu gis résultat yi. ñu gis bi campagne bi commencé son excellence le président Diomaye woote woon jàmm. ñu gis fan yi ay violence au niveau de la campagne en tant que jeune leader loolu ban gis-gis ngeen ci am. gis-gis bi ñu ci am mooy ñaawlu ko rek gis-gis bi ñu ci am mooy wax dëgg yàlla xol bu jeex ndaxte Sénégal mérité wul lii daal. Sénégal mérité wul lii sur tous les plans wax dëgg yàlla parce que suñu maam yi dafa am lu ñu fi jëmbatoon bàyyi ko fi ñun nag héritage boobu nañ ko war a téye ba duñ naxasaay suñuy loxo daal. ba tax na président Abdoulaye Sylla ak ñi mu àndal ak ñooñam ku nekk xam nañ leen ci discipline ci wax dëgg yàlla ci yar ak teggin ci taalibe wax dëgg yàlla parce que moom loolu la ñu nàmpatalee ci loolu la ñuy demee ci dynamique boobu la ñuy demee daal. ba tax na wootewul lenn luy violence wootewul gatsa wootewul leneen ak leneen wax dëgg yàlla moom daal jàmm lay woote naataange liggéey ak prospérité. ñu gis ci liste nationale yi ci 41 yi am juróom-benn liste yoo xam ne que ne ñi ko jiite doomi Mbacké la ñu rawatina doomi Touba est-ce que loolu du ab joxoñ bu nga xam ne que ne département Mbacké mi ngi bëgg a wane boppam ci fi mu toll ci Sénégal. waaw si département Mbacké dañu am yaakaar ci ñoom ci Sénégal parce que ëllëgu Sénégal ci loxoy département Mbacké lay reposé wu parce que bu ñu ne la département bi gën a am doole ci Sénégal bi gën a bëri nit ci Sénégal ci dernier recensement yi mooy département Mbacké kon nag loolu képp ku koy sàgganee wala ku xamul dayoo bi mu am da ngaa réere mbir ba tax na moo tax président Abdoulaye Sylla force am yëpp département Mbacké la ko concentré parce que effectivement fii la defee léppam fii la dooree ba dara dul dara ba yàlla wërsëgalee ko mu am li muy am. ana loo ñu mën a wax ci sa programme rawatina programme mu ànd Beesal Sénégal ci nga xam ne concerne dëkk bu sell bi di Touba wala département bu Mbacké. programme bi bëri na parce que département de Mbacké ku nekk jafe-jafe ku ko xam xool xar kanam bi xam ne jafe-jafe yi bëri na jafe-jafe yooyu nag wax dëgg yàlla ñun en tant que député incha allah rabbi bu ñu yàlla mayee ndam bu ñu demee assemblée nationale dinañ leen fa teewal
teew bi ñu leen fay teewal mooy waxal leen fa seen ay jafe-jafe parce que rôle député aussi foog nit ñi xam ko mooy lan mooy yow yaay baatu askan bi boo dagaanee baatu askan bi ba dem assemblée nationale yow yaa leen fay teewal ci seen ay jafe-jafe yi nga xam ne nii seen kàddu àggu fa nga jooytul leen ko fa mais éventuellement ñun touche bi ñu ci bëgg apporter mooy président Abdoulaye Sylla à travers social yi muy def activités yi muy def incha allahu rabbi lim ci mën ci booram mu apporter ci ay solution ndaxte ku nekk xam na ni problématique yi bëri na Touba mais kat lim ci def je vous prends comme témoin ak ñi nga xam ne nekk nañ Touba ñi ngi gis li muy def amul kenn ku ko toll fii ci wex ci li muy def ci département bi wax ji bari na nag coow li bari na waaye bu dee jëf rek ñi fiy jëf li muy jëf de man de gisuma ko waaw ba tax na kooku nag bu ne mën naa laa représenter assemblée nationale bu ma fa demee dinaa la waxal say bëgg-bëgg dinaa jooyanti loi yi nga xam ne nii mën naa am jeexital ci askan bi mat naa gëm ba tax na bu demee assemblée nationale dinañ xam ne Touba mi ngi soog am député. ñu gis la d'après bi ngay à l'entame de tes propos expliqué nañu sa cursus scolaire ak sa cursus professionnel ku am vocation bu am carrière bu mel noonu lan moo ko motiver ba mu dugg ci langue politique ba tey ñu koy woowee law say dër du département de Mbacké. ambition yi ñu ci dugal ambition yi li ñu animé ba ñu dugg ci politique mooy fexe ba suñu société doxalin bi non seulement doxalin mais difficulté yi nekk ci société bi yi nekk ci département bi ñu apporter ci ay saafara parce que wax dëgg yàlla boo dee ndaw yàlla suñu borom suturaal la nga am as tuut ci xam-xam gis sa société ni muy mel deltu gannaaw difficulté yi ça se sent dans tous les bords parce que côté yëpp foo laal ci département bi mi ngi metti à travers ci infrastructure bi assainissement bi commerce bi maanaam suñu yaay yi bëgg nañoo yëngatu mais amuñu ay financement wala xaalis bu leen permettre ñuy dérouler seen ay activité dëkk bi sooxe na jeunesse bi liggéeyuñu benn activité moo fi am muy commerce ñëpp ku ci xëy marché Ocass ngay dem wala nga dawal saret wala leneen suñu yaay ñi ngi leen di exploiter ci yenn liggéey yu misérable yi di leen fay ay prix yu ay xaalis ay somme dérisoire loolu yëpp bokk ci jafe-jafe yi nga xam ne ni metti nañu sincèrement honnêtement loolu moo tax ñu dagg li ñuy def dugg ci langue politique gi ne incha allahu rabbi bu nu yàlla mayee baat ñu yegg fi nga xam ne ni mooy penc ndaw réew mi waaw wax dëgg yàlla dinañ xam ne sincèrement ñun am nañuy ambition ci suñu gox am nañuy objectif ci suñu gox te incha allahu rabbi bu yàlla suñu borom dogalee loolu dinañ xam ne changement dëgg am na parce que incha allahu rabbi du ñu dem foofu en tant que des spectateurs nañ dem foofu comme un député taxaw fa taxawaayu askan bi loi yi nga xam ne nii dinañ am portée bu am solo ci suñu askan dinañ ko jooyanti voter projet de loi yi def ay proposition de loi yoo xam ne nii dina mën a jëmal suñu askan kanam ba pare éventuellement Abdoulaye Sylla dinañu accompagner ñu apporter ci ay solutions par rapport ak problématique yi nga xam ne nii waa département bi ñu ngi koy dund de façon générale ñu génn hivernage ku ne hivernage ne inondation ci dëkk bu sell bi ñu am taxawaay bu am solo bu ñu wax ne ko def ngeen ko ci durant bi sinistré yi nekkee ci ay jafe-jafe ndax mën ngeen ci diggaatal waaw taxawaay bi ñu ci am rek mooy taxawaay bi ñu ci mës a am ndaxte bu ñu seetloo fukki at yi jàll yëpp président Abdoulaye Sylla moom rek lañ fi mën a wax ne mooy jàpp ci mbëndum Touba mi de façon générale parce que le constat est général parce que ñëpp gis nañ ko ne moom moo ciy jàpp mooy déployer matériel bi muy déployer ça évolue li ñu koy évaluer ni ñu koy évaluer pratiquement ci 120 milliards kon loolu déplacé ko du ay caaxaan c'est du lourd maanaam quasi totalité am logistique am da koy déployer 10 dernières années yi yëpp loolu la koy def da koy déployer jëlee ko Diamniadio indi ko Touba ngir mu servir ci département bi jàppale waa département bi ci assainissement bi jàppale leen à la fois ci yi nga xam ne ni ñi ngi koy dund muy ay jafe-jafe ndox parce que bu leen fàtte ay camions citernes day ñëw pour ravitailler yenn quartiers yi aussi ak yeneen ak social nag yi nga xam ne mi ngi koy may ci màggal gi di ko jox gox-goxaat yi di ko jox ñi nga xam ne yeyoo nañ ko di dem dans les villages les plus reculés de Touba ak feneen di leen jàppale ba pare ak yeneen au-delà de ça ak leneen li nga xam ne ni mi ngi koy def ci société bi kon kooku te leneen li ma leen di baaxee mooy assainissement wu Touba
amul kenn ku ko mën a saafara te président Abdoulaye Sylla dugalu ci loxo waaw parce que am na expertise bi. bu dee matériel yi nga xam ne ni mën na ko réaliser am nañ ko. parce que amul benn entreprise BTP bu nekk Sénégal bu ñuy toll fii en terme de matériel. entreprise étrangère yi nga xam ne ni état bi ñoom lay jël di leen jox projet yi. bu ñu demee ba ci biir dañuy ñëw suñuy société ñu leen di ñuy sous-traiter yenn parties yi ñu leen koy defal. parce que engins yiy liggéey loolu amuñu ko. ok kon nag kooku il est incontournable dans le domaine du BTP Sénégal loolu moom maa ngi leen koy baaxe fii xamal leen ne seen doom amul lenn luñ fi mën a réaliser ci assainissement te du ci dugal loxoom. waaw ba tax na bu ñu yàlla mayee li nga xam ne nii bëgg nañ ko bu ñu demee assemblée nationale dinañ fa def une proposition de loi jëmale ko ci côté boobu noonu. bu ko defee ñu mën a dem wuti ay bailleurs incha allahu rabbi reprendre intégralement l'assainissement de Touba ba suñ borom jàppale ñu saafara problème boobu. loolu mi ngi ci suñu ay objectif. ñu gis ko ci jamono bële ci ginnaaw yoon woolu woon ko ci benn dossier bu nga xam ne que ni mi ngi nekk en pendaison ba léegi xamaguñ lu ci leer. ñu gis ay série d'arrestation yu ci topp ci yeneen personnes. naka ngeen mën a évaluer actuellement que ni régime bi nga xam ne 8 mois def na ko fi. waaw loolu moom lu Sénégalais yi di déplorer la parce que ku mel ne président Abdoulaye Sylla ak dimension bi mu am nga koy wax ci di ko woo ci ay dossiers yoo xam ne dossier bi nga koy woowee sax bi muy am ci dëkk bi bi ngeen ne date bi ngeen joxe ne am na ko fekk ko ci réew mi de un loolu mooy benn démenti bi may njëkk a def ñoom ne nañ c'était en février 2021 ku nekk ku xool logique gu entreprise Ecotra ak ni ñu doon doxalee xam ne période boobu dañu nekkoon en baisse d'activité pratiquement liggéeyuñu woon. man je suis venu j'ai intégré le groupe Ecotra ici en 2019 octobre 2019 bi ma ñëwee 1 an plus tard les difficultés yi commencé ci benn marché boo xam ne nii gagné nañ ko dans les règles de l'art mu tudd bokkul day kalunaay ñu foqati ko suñu loxo jox ko entreprise chinoise muy déroulé après par la suite lañu comme ñu ne dëkk bi am na yoon ñu dem ak ñoom état bi ci yoon dem ak moom ba cour suprême jox ñu dëgg ci loolu la mbir yi commencé ñu commencé bloqué suñuy compte woo impôt mu redressé ñu nangu suñu ay projet ci noonu le président Abdoulaye Sylla dem bañ koy procurer ay menaces personnelles. noonu le président Abdoulaye Sylla bàyyi leen ak yàlla parce que demul ci kenn di ko jooytu président Abdoulaye Sylla bépp difficulté bu ko état du Sénégal teg da koy nangu avec la dignité. dund ko avec la dignité amul kenn ku ko ci dégg demul ci kenn ba jooytu ko fa. woowul kenn pour mu génn te bu woowoon ay employé am rek pour ñu génn mën nañoo bloquer lu bari ci dëkk parce que kuy employé 2000 Sénégalais kooku doo gën a kenn. waaw ba tax na loolu yëpp biñ ko tegee bi ko état du Sénégal tegee mu dund ko avec la dignité amul kenn ku ci mës a taxaw ne Abdoulaye Sylla woona la ba ñaan la njëkk ci loolu. biñ ko defee loolu ci la jël ay bagages am ñu toj këram. à l'issue de ça ñu toj këram le ministre de l'urbanisme d'alors woo Descos ñu dem Saly tëj këram di ko menacer mu génn dëkk bi jël avion dem États-Unis toog fa pendant 2 ans kon 2020 fekk ko fi 2021 fekk ko fi 2022 la ñëw Sénégal. la di ñëwaat Sénégal bi ñu ko nangoo fay ay décomptam lever yenn yi nga xam ne tegoon nañ ko ci kawam la ñëw reprendre ay projet après par la suite ñu dem ba changement am wax dëgg yàlla alternance am beneen bu bees ñu génne dossier bi nag jaaxal Sénégalais yëpp moo tax bi mu demee li la gën a impressionné enquêteurs yi mooy dafa ñëw tegal leen passeport am ne leen xanaa kuy dugg ci dëkk bi ak kuy génn di ngeen ko xam. man sama passeport a ngi nii man maa ngi fi génn octobre 2020 ñëwaat fi juin 2022 te léegi ngeen fay yi ça remonte au février 2021 kon nag lii ngeen di wax nii bi ngeen koy wax ak sociuré yi ngeen di teg bi ngeen koy teg man sax amaana fekk ma fi xool leen sama passeport ñu xool départ yeeg arrivé yi amul sax passeport diplomatique Abdoulaye Sylla musul am passeport diplomatique ak dayo bi ko yàlla may mënoon naa fee nekk di xëccooy passeport diplomatique ay passeport ordinaire la yor waaw teg ko ci table ji gars yi xool ko xam ne lii ñuy wax ay waxu tappale la ci lañ ko joxee passeport am mu dem tranquillement ñibbi këram ba tax na Sénégal damay ñaaxaat nit ñi mooy
ku am pays bu am dayo bi président Abdoulaye Sylla am ay nit yu am dayo yooyu am doon ay capital économique yu am solo di ñi nekk ci ginnaawam yaatu ñooñu boo leen amee da ngeen di encadrer parce que genre nit ñooñu yombuñ ci société ñooñu buñ ci amoon 100 wala 200 xëyum ndawum réew mi day dakk ñàkkum xëy mi mais sëñ bi Sénégal rek ngay gis ñuy bañ seen ay doomu réew de tel point que di ko yàq wala di ko waxal yenn yi ci ñoo xam ne nii la ñu am yàlla suñu borom xam na ni ñu ngi ciy jaamu yàlla ci doomu aadama yi. jërëjëf foofu sax la ñu wàcce si kàddu def bàyyi la nga def tàggoo bu dul tàggoo moo d'ordre bi tey boo ko doon joxe pour que fekk dimanche lan lay doon. moo d'ordre bi may joxe mooy vraiment la liste waroon naa leen wan liste bi sax pour ñi nga xam ne ni ñu ngi ñuy seetaan Touba côté bi ñu nekk dafa xaw a am benn spécialité nit ñi boo leen wanul suñu yaay surtout mën nañu jaawale moo tax souvent damay préférer bu may def interview wanaale leen liste bi lancé waale sama message. wan leen liste bi ne leen liste bi mooy bi nga xam ne nii mooy bu weex bi am jant bu mboq bi ci digg bi bii mooy liste bu baax bi incha allahu rabbi bii mooy liste président Abdoulaye Sylla bii mooy seen liste doom parce que ñi ci nekk ñëpp waa Touba lañ à savoir tête de liste nationale bi tête de liste départementale bi waaw yeneen liste yi ngay gis yëpp ñu yónni lañ wala ñu teg leen fi ñun nag fii lañ juddoo suñuy waajur fii lañ nekk te ñu ngi jëf ci société bi waaw. liñ fi def waxuma keneen mais mën nañoo défier état liñ def Abdoulaye Sylla li mu def ci département bi def ko ci Touba état du Sénégal sax def ko ci dëkk waaw kon nag ñu ngi leen ci lancer appel kii li nga xam ne nii moo leen bëgg représenter assemblée nationale ak ay ñoñam te bu ñu demee assemblée nationale dinañ xam ne lu bees am na fa dinañ xam ne Touba mi ngi soog am ay député asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf mbokk yi foofu rek la ñu wàcce suñuy kàddu di leen jox dëgg daje ci beneen invité jërë ngeen jëf.